daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Amadou Ba nekkatul candidat Benno Bokk Yaakaar. Babacar Dione journaliste moo xamle lu ni mel nee na déedéet Boun Abdallah Dionne la waa Benno Bokk Yaakaar bëgg a jàppale de. Amadou Ba moom dafa dakkal ab tournée bu mu doon amal ci campagne électorale bi dépp ci Ndakaaru ngir gisanteeg président de la république waxtaan ak moom. ñu ne kon ndax loolu du mooy indi problème bi am beneen journal bu ñu tonet dal ne déedéet Amadou Ba moom moo sàkkoo gis président de la république ngir waxtaan ak moom ngir waa Benno Bokk Yaakaar yi niñ ko wàcceeg boppam toog di ko seetaan bañ koo jàppale. lu ci mën ci am fan yi daan ci xam lu ñu leer Ousmane Sonko mën naa dugg ci urne yi voté ndax li ko état bi doon toppee ci affaire diffamation yooyu wàcc nañ ko bu mu retrouvé waat éligibilité bu ànd ak dogal yàlla daan ci xam lu ñu leer waaye Alioune Tine mu ngi naan fi mu ne nii Ousmane Sonko ak Diomaye Faye du yàgg dara la wax danañ leen wàcc ñu génn nanu xool ba xam. Fatou Thiam daal mu ngi naan Amadou Ba n'est pas digne de diriger ce pays Serigne Mboup ne Tonnet Telanga ga daal ne man juróomi millions yi emploi mën naa ko créer ci juróomi at bu ma nekkee président. Idrissa Seck a ngi doxal gaa yi ngi dagg di riir di ko wut si Pape Samba Mboup moom moo ñëw ci coalition Diomaye ngir jàppale ko. waaw Khalifa Ababacar Sall Déthié Fall ñoom Thierno Alassane Sall ñoom Idrissa Seck ñoom Aliou Mamadou Dia campagne baa ngi dox normal yamba ju bëri lañ jàpp ca kër Mbaye Fall trafiquants yi dañoo daw bàyyi 11 blocs de yamba ci benn oto benn agent infiltré jàpp boutiquier ba ak benn waay ju doon def sans le coxeur yamba ju bëri ngeen doog jàmm sama gars yi ok.